Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi. suba su ne 8h30 jotee altine ba àjjuma Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. Teuss di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeurs. Teuss ak Ahmed Aïdara. asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alaa ci loo ne. maa ngi nii rek sant yàlla. alaa tey daa mel ni taw bi nag dafa xaw a bouleversé matinal bi de. waaw taw bi de. waaw gars yi taw fajar de ak a neex nag lañ commencé sax. taw fajar ak a neex nag. dégg ngeen jéggal ñu nag ci retard bi tardement am na de 9h day jot na. waaw mooy benn tey nag moom ay mbirum ba nga bañee retard ak yooyu. waaw taw bi moom fi mu ko jollee alaaj. fa la gars yi daan déparé. ñu ciy jéggalu bu wér. kii moom mi ngi tudd Ndiolé Diouf alaaji. 40 jours ngi bi mu dee rek léegi weer rek fukki fan. daa bàyyi doom ji nàmp. illah illallah. oui wax nga dëgg xale bu am at ak juróom-ñetti weer. waaw. te noir képp koo xam ne gis na ko Ndiolé Diouf mi nga woo ñu nag ci 77 816 33 35 nga laajte Anta Diouf. waay njamaan la dëkk de. war naa feeñ de. waaw mu daal ay doomam la fi bàyyi dem kenn xamul fu mu ne. waay laaj ñu nuyu suñu sœurs yi. ñoom Vénus Dieng ak ñoom Awa Ndiaye. ñoom Adja Cullo ak Ajaratu Njéeme Baar. ay soxna yoo xamante ni nii nag dañuy bëggee maman Ganaar. Ganaar bu baax a baax. waaw kay ak ñoom Njéeme Baar waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu nag Adja Cullo. nuyu Ajaratu Candaw. waaw kay nuyu nag. Adja Can. waaw Adja Maay si soxo waaw nuyu ne naag ñu Ajaratu Matu Njaay. waaw nuyu nañ soxna yi de man ñoom lay nuyu gayn. waaw ñambaas ki rek. waaw ñoom de. nuyu Ndeye Fallou Mbaye naa ca ñambaas général Modou Ndiaye rek. jàppale ko rek te yàlla tax. ay jigéen ñi de man rek laa ay jigéen ñi de ay jàmbaar lañu. non non nuyu de man ku ma bàyyi man jigéen ñi léegi laay nuyu de. waaw laay nuyu de waaw Ngenaar waaw mère sama yaay mère Aïssa Niane waaw man ku ma bàyyi gayn moom sa waay. yow nga ne leen yow Fatima. may nuyu ñëpp. waa kon léegi nuyu naa Issa. ak Cheikh Thiam maa ngi lay nuyu bu baax sama waa ji. waaw ziar bu baax Mariam Ndione. waaw kay waay. voilà nuyu tamit suñu jigéen bi nag alaaji. Fatim Ndoye. waaw démb la ma ko benn frère am. ñoom Moussa Ndoye fa la ca Mbaaw. passe téléphone mu nekk ku ñu sopp lool. ndeysaan ñu lool. Fatim Ndoye. Chimère del wax. ñu ngi lay ziar bu baax Fatim. waaw Fatim Ndoye ñu ngi koy ziar di ko nuyu. waaw kay waay ak mama Abi Sagna waaw kay. koy nuyu. sama rakk ji nag sama jigéen tey la anniversaire am Oumy Guèye. waaw Oumy Guèye dundal. fu mu dëkk Guèye bari bi laay yaay jàmbaar. fu mu dëkk Guèye waaw. Guèye waaye la dëkk Saam. Guèye sama rakk joo xamante ni dafa maa bëgg loolu Guèye Ndioro. yàlla na yàlla dëgëral sa taxawaay. yàlla na yàlla gën a dëgëral yokk wér gi yaram gi. yokk teraanga ji alaaji. amiin yaa rabbal aalamiin waaw yokk teraanga ji yokk jàmm ji. amiin yaa rabbal aalamiin alayhi salaatu wasalaam. amiin yaa rabbal aalamiin Oumy Guèye sama gaynde gi. waaw kay. wallaay ndeysaan. booree rek ba dee. barke yonent bi. da baax maa ngi lay nuyu. waaw kay voilà. waaw kay waay maa ngi lay nuyu de Fatim Dia. maa ngi lay siyaar di la nuyu Isaar mu Cheikh Béthio maa ngi lay siyaar di la nuyu. waaw kay ak ñoom Assane Fall. waaw Assane. waaw waa Dream Team waaw ñoom Ousil ak yooyu Ousil Souleymane Thiawara waaw maa ngi siyaar gars yi ñoom Omar Dia waaw suñu siyaar nañ ñëpp suñu ñëpp waaw kay Seck jëri waaw tey da nga fee yàgg. waaye dama doon tàllu. waaye waa DJ Omzo. motu bees bi ma yor. kooku doo daw 5 heures ba tey ay dina ko. waaw dañ lay faj waaw toog ba mu leer. motu 1 million et quelque. ku la ko may xam nga wàcc na la. léegi nag loolu moo tax léegi nga day toog ba mu leer nga doog a def. la nga waroon def la am ku la ko defal. kayit rek laa bëgg a jox ma def defar jox. non jeex na kayit yi kay nag moom Seck jëri. waxal maay ba ne ko. monsieur le maire moom kayitu moto bi woon na ci taxaw moom. li koy def gaare ko nag gaare ko balaa ñu laa ramas. moto sax 100000. matu ko li koy def kay matu ko. bu la joxee 100 daal moom lépp sotti.
gis ngeen ma ngi tax gis ngeen gel bi ma ci taf noonu. waaw gis naa ko waaye bul kii bu ci daw guddi. waaw damay ci daw guddi balaa ñu laa kar de. moo tax ma toog ba heure bi mu leer naa ñu ma doog a def sa bakkan bi sax ñu gënal moto bi waaye bu ko dawal guddi. Seck ma ko jox nag nuyu ma ko Seck moo nekk Pikine. Seck da baax moto. waaw da baax moto waaw kay waay. Moustapha Diop moo ma demal ci moom nga dem jëli ju ko. très bien waaw kay très bien wax ko de ku la defal teranga na nga ko wax. waaw ñëpp yëpp lay gërëm di la sant bu wér a wér a wér. Moustapha Diop waaw. Laye Matar. waaw Laye Matar waaw kay waay Laye Matar lay moom jërëjëf waay Seck. waaw nit daal. cey sama gaynde gi. kenn du yow. gars yi nee nañ li ngay animé amul de. waaw. dëgg neexul. ay kër gi mel noonu ci kër gi la. yàgg Cheikh Sarr ak Alima Dey. moo leen amuloon xaw ma fu mu jëm sama doom ji maa ngi koy nuyu. Fa Vivi. koy nuyu wér déggal téléphone baa ngay sonné moom nii lay sonné dégg nga. non Seck jërë nga tàkk nga nag. ak sa doomu ndey Aline Diaw ak Aziz Ala Ndiaye. Baye Ndiaye Masata Ndiaye Ndiak Ndiaye ak Baye Ndiaye. ci Baye Ndiaye. Aziz Diouma. oui sama ndey. non Guédiawaye est-ce que dàqoo ci département yi. ala Guédiawaye bokk na ci département yi gën a neex de. sama xarit ba Saliou Mbuub maa ngi lay nuyu bu wér. di la siyaar ak ñoom Moussa Mbuub ay frère Serigne Mbuub lañu. waaw Moussa. di siyaar di leen nuyu bu baax a baax a baax. am kilifa lu baax la. yàlla ñu yàlla suturaal alaaji rek ñuy am kilifa. waaw. wallaay dëgg la. amul kilifa yàqu nga. waaw vraiment ñoom day dëgg fa yàlla day ñu expliquer seen diggante ak seen mag gii day. ndeysaan war nañ koo roy de. wallaay ndeysaan. loolu day lu baax a baax. wallaay moom sabay na daal. voilà maître Tall maa ngi lay siyaar di la nuyu. di nuyu waa Mbour. di nuyu tous les patriotes de Mbour. voilà ñu nekk sa ginnaaw. Alpha Ba maa ngi lay nuyu di la siyaar bu wér. ok. ci alaay démb sa match ba. moo duggee Seck xaw naa dee. alaay démb sa match bi. ñi woon noonu loolu yëpp maara day taal mënoon nañ cee wasin xam nga yow match fan nga mujjee ak waa Angola. waaw gars yi jëli la. dañ maa jëli. xam nga man bi ñu taxawee fii laa gëj a seetaan. mujj naa ma dem ba kër ga. di xoolaat image yi ma ni wow. mujj naa ko seetaan. tout était ñu jëli ma. non alaaji moytu leen seen bopp. waaye comme que nag Nigéria toog na te rëcc nañ ci Angola yàlla mën nañoo suturaal. Côte d'Ivoire saf nañu de. déet kan Côte d'Ivoire. waaw. Côte d'Ivoire day alaaji kaw ma ne war nañoo mën dara de. Côte d'Ivoire am na afro basket bu ñu éliminé woon de. Côte d'Ivoire. bàyyi li ngay wax. waaw ñu ngi soloon sax ay maillots orange dama ko fàtte mu ko dama xamul 2008 la wala 2010 ñaawee benn la ci de. non gëw ma ne ren ñooñu woon. ñu koy ñu ñaan yàlla suturaal ñu rek. ñu ñaan yàlla rek yàlla suturaal ñu. waaw kay waay. en tout cas am nañu équipe moom yal na yàlla jàppale ñu. Ndeye Awa Ndiaye da nga lay siyaar amin am nañu équipe de. amin amin yal nañu yàlla suturaal rek kay ñu gañe rek. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw. amiin yaa rabbal aalamiin. voilà papa jongo neex waay nee na magam yóbbu na ko ba Mbambilor ñu dem tuxu fa mu ñibbi si waat pour dëkk ak ñun Géejawaay baax na xaw ma. bon xaw ma lu mu doon demee. Alaaji. nga ni moom yóbbu nañ ko ba kër Mbambilor. seen waa kër dañoo tuxoon dem Mbambilor. waaye moo ñibbi si waat ndànk ca koñ ba. mu toog koy bëgg a rey papa Thion Jong. doom tee ngaa ñibbi. allez waaye yow ba ñibbi Alaaji. baax na. naan laajoo ma Lamine Fall mi bàyyi Kaolack ñëw dëkk fii. noonu la mel de campement de waa Dakar yëpp tuxu nañu campement man xawma li muy tudd campement moo tax ñu koy dañ ci kumpa xawma. suuf yi la de. docteur Sène ñëw na campement. non dama ne suuf yi ne gis nga Alaaji gis nga campement ngee xaw. wax la benn affaire. Sinja. Jas. gis nga tund Mbuur gii. waaw ñëpp fa la ñuy mujjee. ñëpp fa la ñuy gis nga riir mi amoon Kër Massar ay temps. wallaahi nit ña fa la ñuy jëm. waaye bu ñu amee nag ñu baax ñu mel ni ñoom docteur Sène. waaw moom daal ñi ñëw daal na ci ñu baax ànd. ay ñoom docteur Sène ay ñoom ñu baax man daal kilifa yi bëgg naa ñuy ñëw campement. allo Mantoulaye. ma ne yaa ngi direct ci tës bi nii ma ni. yow nga ne yow foo ne da ngaa mujj gaare ndax amoo foo jaar loolu mooy waxi la. kon ndox mi toll na noonu kon ma ne ndox mi toll na noonu. Cambérène.
foofu waa Cambérène xam nañ ko. waaw. foofu ndox ma dana yem yow ci sa paati sa ndigg yow. maar di taal. mënu fa jaar. waaw sa oto boobu de mënu faa jaar moom. parce que moo la war a yóbbu kaas ba. foofu ndoxu kaas ba ñoo fa jógee seet ba foofu it moo raw fi ma lay wax nii. donc foofu mënoo fa jaar. nga obligé dem tali Ndiaga Mbaye moom ak boo commencé bu tuuti rek foofu la ndox ma commencé jëm fa xale ba faatoo woon avancé jëm ca kaw kenn mënul jaar tali Ndiaga Mbaye donc. ñu dem intérieur fa ma la doon wax. waaw ndoxu onante foofu it moo fa déversé wu oto mënu fa jaar nit sax mënu fa jaar waxuma laa ko tos. ça peut être mooy yi nga xam ne fa nga war a mën a génn pour génn Cambérène jëm fii amul benn boo xam ni praticable la jamono bii may wax yow amul. ba léegi wàcc nañ taxi yi ñu yor particulier gaare nañ ko ñëpp wàcc nañ liggéeyuñ parce que amuñu yoon. amuñ daa moto bu mag a mag xanaa. camion. waaw baax na alerte bi sax baax na ci. alerte bi baax na ci kon ñu ngi lay sant di la gërëm kon léegi muñal ba suba dégg nga. waaw ba suba incha allah. merci waay maa fii masta waay dinaa la defal sa pare-choc bi dégg nga. yomb na de. voilà c'est bien naa wax Alaaji Njoogu Jeng sama papa transporteur bi defaral la ko merci waay. loolu yomb na de. yow Alaaji mais nag Alaaji kaay ma wax la benn affaire tey. man de comme que man sa waay sama jàmbaar ji moo kii tey fii ci biir ndox mi. xaw a sonn. fii. kon de problème am na. waaw yow affaire bi. kon de Mantoulaye du tàkk. non Mantoulaye mu ngi dugal sama ginnaaw maal bi. mënut a tàkk sax. non kooku du ñëw. du tàkk. te su tey bi de maa tey waaj ko tey. man de gëm naa ne ba ma tàmbalee teg tës ba léegi Alaaji lu ni mel mosu fee jàll. waaw xam nga chaque jour ma ne bii mosu fi am. bi Simer du ma ko def premier ak deuxième partie dama koy teg nit ñi déglu ko ba mu jeex. intégralité. lépp laay teg tey. Mouhamadou Thioub. saakaamee la réer léegi bu def benn titre de séjour français. ak benn carte bancaire. carte vitale. ci benn taxi ku ko gis na nga woote ci 77 724 03 59. di jaajëfal nag bu baax a baax Jolof ci kan suñu xarit bi ak nag Cosuel ak Expresso. mi nga xam ne kon opérateur téléphonique bu mag bi moo leen may nag ñoo leen may seen émission bu mag bi lee dina ko tës Amadou Sow moom di doomu nee na doomu magam la Mamadou Siré Sow toll ci fukki at képp koo xam ne daal gis na ko dafa réer na nga woote ci 77 676 48 77 Adama Ngom moom ñu gën koo xam ne ki turu Séni Ndiaye dëkk Géejawaay Daaro Xaan daa réer képp koo xam ne gis na ko na woote ci 77 385 03 08 xel mi nag dafa xaw a nakari waaw sutante waaw kon ko Siré Gaye kii de jàll nañ ko démb ci benn taxi chauffeur ba nee na Cissé la tudd da caa fàtte nag dafa fàtte passeport am permis français carte bancaire ak tuuti xaalis képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 77 412 36 02 Khadijatou Djigo Diallo moom daa réer le permis de conduire ñetti carte bancaire CBAO BHS ak Baobab carte GAB BHS waaw noonu carte d'identité carte assurance Askia ak 55 000 koo gis nag na nga woote ci 78 639 64 58 Séni Ngom moom mi ngi nii daa réer koo gis na nga woote ci 76 662 72 88 la famille Sao nekk foofu ci Dora Aw maa ngi leen di jaale suñu yaay ji nga xam ne moo fi jóge ci fan yële ñu génn. ak Oustaz Diallo Diéry te mu nekk nag DTV la wala RDV de waaw waa ji ku baax. waaw macha allah. foofu la nekk. maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax Diallo Diéry. Diallo waaw macha allah Imaam maa ngi lay siyaat di la nuyu. Alaaji. tës fi tey. xanaa di gërëmal Oustaz Amadou Diop mi nga xam ne si jàkk si dafa ubbi jàkk suba ak jàmm ci aljuma ji ndeysaan moo ko tonton Mor Saare. ci fële ci Tivaouane Pël suba ak jàmm incha allah ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi Alpha Diallo la. Alpha sama xarit la. RDV macha allah ñu ngi koy nuyu RDV la. Alpha ku baax ndeysaan. Alpha Diallo ak a baax. baax a baax a baax a baax. ok dégg nga loolu lay léegi testu tey bi dama ne la waa ji daal pour ma gàttal mbir mi rek sapo bi dama koy gàttal li mu wax nee na yaayam daa rey nit yaayam ci boppam heure fay bor nag dafa jot te moom moomu
la ndey ji bëggoon a faye bor xam nga kaay yi amoon na bi nekk na affaire fay bor yooyu xaw ma nag maa ngi koy fàttaliku voilà mais bii moom dafa garaaw ndax moom nee na même baayam sax su ma juumalee nee na ni ko rayaale lo Simeer moom la ndeyam bëgg a faye ba waaw moom ci boppam ndeyam it sant na ko sax moo yeneen i frère pour ñu rey keneen pour ñu rey baayam yaakaar na waaw te baay ba tamit mujj nañ koo rey mu des moom ndey ji li mu la woon daa bëri Simeer aca kaay jox ñu waa ji grand la mooy problème bi waaw problème bi inspecteur man dama nekk xale ci juddoo ci famille bi nga xamante ni actuellement li ñuy dund ba ma nekkee xale ba tey daf ma jaaxal parce que bi may gën a doon xale am na sama benn grand frère bi nga xamante ni Alaaji Insa Mbaye lañ ko doon woowee grand boobu histoire bi ñu ko toppee ba rey ko nekk na li nga xamante ni lépp am na lu ma ci xam lu bëree bëri ndax sama yaay daan na wax may dégg waa famille bi daan nañ wax may dégg te dañ ko fexeel ba rey ko ci dafa gagné woon benn affaire benn dafa leeraloon ñaari ay baat yu ñuy wax dalban wa karam min bi ko xasam ahlatimaay ñu joxoon ko ci xaalis ak oto ak kër donc loolu noonu dañ ko rey jël alal boobu jox ko benn frère boobu tey mu ngi dund nee nañu moom mooy Insa man guddi yu ñu toll may dund bi ma demee ba xam loolu man ñoom biñ ko reyee sa si biir famille bi biñ ko reyee dañu ne man maa ko rey gendarme yi dañ ñëwoon war a jàpp famille bi te sama nijaay moo ko dóor bal ci bopp si histoire bi nu mu demee ma expliqué ko la bala maa jàll bala maa yegg si sama problème ak ñoom dañu nekk nit ñi nga xamante ni kenn xamul ban façon nit lañ. sa famille sama famille nijaay sama maman ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk c'est la famille Ngayeen donc nit la ñi nga xamante ni man mënumaa wax lu ñu doon parce que dañu ne doo baax ci seen biir doo dund ci seen biir doo yaru ci seen biir donc di nga nekk nit ki nga xamante ni ñoom lu ñu bëgg loolu ngay def te ñoom bëgguñu dëgg sama grand bi man jour bi may fàttaliku ne jour boobu lañ koy rey dama jugee sànc ànd ak sama benn nijaay boobu maa ngi jàng métier ànd ak sama benn nijaay ñëw si kër gi fekk mu ngi xuloo ak sama yaay ak sama nijaay ma ñëw di wax ak moom effectivement mu ne ma rakk kaay ma ñëw mu ne ma kër gi dama ñëw pour yónni xale yëpp ñu daw ma parce que nee nañ dëmm laa ma ne ko léegi garaawul mu ne ma am demal jëndal ma cigarette soo ñëwee ma tojol la yax bi ça veut dire histoire bi mu jotee ak famille bi loolu la ma bëgg a wax mooy yax bi man ma génn dem bitig ba bi ma génnee bitig ba même pas 20 mètres ma dégg ballu fetal ci biir kër gi te bi ma ne demal jëndal ma cigarette boo ñëwee ma tojol la yax bi sama yaay ci boppam mu ngi naan ko Alaaji Mbay wax naa la yax boobu kenn du ko toj Babacar Gaye ci boppam mu ngi naan ko Alaaji Mbay bal boobu noonu yax boobu toj sa bopp bi moo gën a yomb te effectivement noonu lañ ko defee bi ñu defee loolu ñu dóor ko bal ci bopp ñu ne ñu woo waa koñ bi dañ ko bëggoon a profité denc ko noonu balaa kenn di yëg waa quartier bi yëg nañ loolu ñu woo gendarmerie bu ñu ñëwee man lañ taxal ne maa ko dóor bal jamono yooyu xale laa boobu ci ay 10 ans laay toll wala ay 16 ans yooyu léegi gendarmerie yi duñ ma bëggoon a yóbbu biñ ma bëggee yóbbu ñoom ñu xam ne gendarmerie bu ñu ma yóbboo man damay wax dëgg ñu ne non léegi nanguwuñ gendarmerie yóbbu ma ñu ne dañuy def négociation ñu fàtte loolu may dund loolu naxar boobu ci biir famille bi ñu may bund xatal di ma booleeg ay affaire ba benn moment ma am benn patron bu ñuy wax Pape Diop mu may jàngal métier am benn doomam bu décédé mu ñëw attaqué sama yaay xawma lan lañ seq si ñoom ñaar après sama yaay un jour mu woo ma mu ne ma Pape Diop man maa rey doomam fayee naa la ko bor ma taxaw ma ne ko mère mu ne ma ne ko man duma ko dëmm di lekk man yaakaar naa li may wax nii waxoon naa ko dama koy waxaat ma ne ko man duma ko dëmm di lekk man alalu Serigne Touba laa te moom laay doon ba yowmal xiyaam ci àdduna mu ne ma ne ko damay bokk ci njabootu Serigne Touba yowmal xiyaam boo ma wëree ci sàppeem danga ma fay fekk ci kàttanu yàlla mu ne ma waa baax na ba tey famille bi loolu lañ ma bañee loolu lañ ma toppee dañu yor ay jat yi nga xamante ni ku ñu bañ moom lañ lay toppee ba ray la sama papa jur ma sama yaay jël ma boole bàyyi la ma beneen bàyyi boo xam ne nii juruma ma kooku di daw di xëccoog man di daw di xëccoog sama yaay di daw di xëccoog sama yaay may fàttaliku bi may gën a nekk xale mos na ñëw kër ga mu ne man la jël si jamono yooyu dama génn bi may dugg si kër gi ma dajeeg moom muy daw après ñoom ñoo ko doon dàq noonu ak ay yet mu dajeeg man mu ne ma man sa papa laa maa la jur
mais sa ñoom nijaay ak sa yaay dañoo bañ dimbale ma may ma sa photo ma yëkkati sama benn photo jox ko photo boobu maillot royal laa ci sol. mooy sa papa ci kooku. kooku mooy sama papa. loolu bi ma leeree yàggut ma yëkkati photo boobu jox ko ndekete photo boobu moom daf ma ci defaraloon carte d'identité scolaire pour su jotee si man ma dem jàngi français jàngi école. donc may dund loolu di dund loolu ba benn moment ma dem Nouadhibou di liggéey si gaalu mbaali nekk fa c'était en 2017 sama yaay si boppam woo ma téléphone mu ne ma góor gi daan ñëw ci kër gi ne moo la jur ma ne ko waaw mu ne ma Mahmoud Touré ma ne ko waaw mu ne ma mu ngi Tivaouane Peulh nee na dafa dajale alal foofu pour yow yor téere Linjiilu bi di la wër léegi xam nga lu ma bëgg ma ne ko mu ne ma ñibbi si lépp looy def bàyyi ko nga ñëw rayal ma paa boobu nga dem rayal ma ko parce que mu ngi Tivaouane Peulh. moom lan la bay rayale. waaw moom man mënumaa xam lan la quoi parce que ñoom la man loolu dama juddu fekk ko seen biir. ñu rayante seen biir ñoom waaw parce que am na seen benn rakk bi nga xamante ni Modou Bamba Gaye lañ ko wax mooy sama frère boobu ñu ray Alaaji Insa Mbaye kooku histoire boobu noonu dafa nekkoon di ko topp te kooku wax na ma nee na ma ñoom ñoo ko ray Modou Bamba Gaye boobu tey tamit Alaaji Mbaye boobu ñoom ñoo ko ray man sama papa boobu li ma lay wax ni daf maa leer nañu du ma. papa na mu dañ ko ray. dañ ko ray mooy paa bi ñu rayoon Tivaouane Peulh luqi bëtam yi dugal ko si teen. moom mooy sa papa. kooku moo ma jur mooy sama papa loolu daf maa leer nañ sama yaay bi mu ma nee kaay nga dem ray ko nga jëlal ma alal bi ak xaalis bi ak téere bi indil ma ko li ma ko wax mu ne ma ne ko yaay mu ne ma ne ko paa boobu de. def naa li nga xamante ni mooy enquête ba xam ci lu leer ba déposé sama plainte bureau procureur tey ñu wàccee fooy bi te police bu Médina dem naa foofu ñu déglu ma xaw ma ndax déglu nañ famille bi mais dem naa fa ñu déglu ma dem tribunal ñu jox ma benn numéro pour ma dem tribunal bu Pikine actuellement mardi laa war a dellu tribunal bu Pikine. d'accord kon sa yaay bi mu la waxee nga ñëw rey waa ji pour jël alalam. dama ko ne mère mu ne ma ne ko paa boobu yàgg naa sonn ci man ne moo ma jur te loolu dundoon na ko ak Alaaji Mbay mooy frère bi ñu rey en 2007 ma ne ko kooku damaa bëgg nga wax ma carrément sa diggante ak yàlla su fekkee ne moo ma jur nga bàyyi ma dem bokk ci njabootam parce que sonn na pour jot ci man te kilifa la te moom ci boppam nii mu ma def moom sama yaay yàq bi ma yàq noonu la defoon paa boobu moom moo ma ko wax ba mu dégg ko man yaakaar naa paa boobu jaar na ci ay rajo yu bari di wax ci man lépp maa ngi Nouadhibou di dégg loolu mu ne ma paa bi juru la sama diggante ak yàlla laa lay wax juru la ma ne ko nag comme juruma mu ne ma ne ko man awma benn intérêt di dem ci moom man mun naa la déggal lu ne ba mu des jël bakkan man duma la mos a jëlal bakkan ci àdduna. sa yaay dalaa wax loolu nga dégg. nii ma koy dégg ci téléphone parce que alxuraanul karim bi ma coupé ak moom mool yi ma nekkaloon laa ne sama yaay de man mu ngi may bëgg a jaaxal kenn ki ne ma ma ne ko ray nit da la may sant heure bii mu ne ma loolu bu ko def. ki ma lay wax nii Ablaye la tudd mu ngi Saint-Louis man ak moom ñoo bokkoon benn gaal bi ñu doon liggéey c'était en 2007 Saint-Louis bu loolu passé mu waat ma téléphone mu ne ma man maa la jur waaye juruma la yow kese am naa ay doom su ma la santee nga bañ mun naa leen sant ñu def ma ne ko waa léegi mu ne ma la ma la waxoon ma ne ko mu ne ma sant naa ko Ibou Marike Ahmed Touré Pape Ba ak ñeneen ñu ma limal nee na ma ñu ngi ci di def ma ne ko léegi ñooñu mu ne ma ne ko ñoo am xolu rey nit man awma xolu rey nit. léegi ana paa bi dee na wala deewul. paa bi bañ ko reyee du tey c'était en 2017 2018 man biñ ko reyee booba la ma leer ne kon kii mooy sama baay parce que jour biñ ko reyee jour boobu damaa ñibbisi man bi ma ñibbisee Nouadhibou à quelques mois laa dem Waalo doon liggéey ci benn société nekk foofu dëkk bu ñuy wax Thiarène amoon naa fa papa monsieur le maire bu nga xamante ni daf maa bëggoon te yàlla tax. mais ñoom fépp foo xamante ni dem naa fa pour liggéeyal sama bopp dañ fay yenn ay éléments ñu may yàqal di yàq sama der parce que dañuy wax ne man dëmm laa te man yàlla mi ñu tiim xam na ne góor bu set wecc laa actuellement li tax ma ñëw fii sax mooy xeex bi ñu doon xeex ak Alaaji Mbay xeex boobu la ñuy xeex ak man tey di ma tuumaal ne dëmm laa di ma jaxaseeg société bi di def ci man li nga xamante ni man xaw ma loolu. yow bu dee dëmm nga ñoom ay dëmm lañ non. ñoom ñoo la jur. moom moo ma jur su fekkee ne man dëmm laa ñoom ay dëmm lañ te man yàlla mi ñu tiim sax man dama dul dëmm man du ma dëmm ñoom nag mën nañu nekk dëmm parce que ñoom loolu la ñu gëm ay ray nit la ñu gëm man du ma dëmm man nit laa ki nga xamante ni liggéey jàng alxuraan jàng xasida lii moo ma ñor
si yaa ngi dégg waxoon naa ko yaakaar naa dama koy waxaat ma comprendre leen xam ne alalu àdduna lañ gëm man yàlla suñu borom moo ma ñor ak Serigne Touba ma dëddu lépp bàyyee leen ko ne leen bàyyi leen ma am jàmm ma dem liggéey man li may wax dafa maa naqari parce que dama ko yàgg a dund depuis ma am 7 ans ba tey maa ngi dund lu mel nii famille bi ñoom ñoo mel noonu te yaakaar naa bu fekkee ne nit ñi am nañ xel bu baax a baax suñ déggee li may wax dinañ xam ne carrément kii parce di que yow waxoon li ngay wax nii maanaam koñ bi ngeen dëkk am na fa ñu xam ne xam nañ histoire bi. am na fa ñu fa nekk ñu nga xamante ni xam nañ histoire bi su fekkee ne nitu dëgg lañ laa wax de parce que nitu dëgg rek mooy xam dëgg sañ a taxaw wax dëgg comprendre nga man guddi yi ñu toll dama tourné dal si seen kaw parce que lenn la bi ma jëlee loolu lépp bàyyee leen ko ne leen man suur naa loolu yéen ci seen bopp man suur naa leen àdduna ak àllaaxira léegi bàyyi leen ma dem ma liggéeyal sama bopp ma jaamu ji yàlla defuñu loolu fépp fu ma dem pour liggéey dañuy yónni ay éléments di ma sonal di leen jox ay jat ñu ma koy jat di pour nit ñi di ma tam dëmm te man gëwuma loolu man nit laa ki nga xamante ni dama bëgg. mais sa yaay nee na da lay fayee bor. ok kon loolu moo ci topp ba tey ji fi may wax ak yow nii am na ay jaaykatu café ay jaaykatu lekk yoo xamante ni fépp fu ma dem di liggéey dañ ma fay fekk di jaay ay café di jaay lekk man café Touba dama ko bëgg dama koy naan léegi nag seen café yooyu noonu ci lañ may bëgg a faat te man yàlla suñu borom def na ci man li nga xamante ni doomu aadama mënumaa faat man yàlla suñu borom moo mën a yebal malaakal moo ti mu ñëw jël ma te gëm naa ne du ko jaarale ci benn loxol doomu aadama guddi yi ñu toll bandi bi nga xamante ni moom lañ boole ak sama papa ba mu ray sama yaay su fekkee ne dëgg la wax moom mooy doomam te ancien militaire la gis nga lii yi ngay gis ne ay cicatrices yi yëpp ay acide en fer la yaa ngi dégg. dañ laa ko joon di la dóor. waaw papa ba si boppam man bi ma duggee Tivaouane Peulh bi ma fippoo man xam ne ñoom instant bi rey ma lañ bëgg pour ma dem leeral affaire yi bi ma fippoo ñëw Tivaouane Peulh di def enquête pour xam nan la ñu reyee sama papa ak kan moo ko rendi ci boppam ba luqi ay bëtam ma wër jëmm jooju ba gis ko ba gis paaka bi ci boppam si yaa ngi dégg may dem awma location de ñoom ñoo fexe ba boole ma ak moom mu boole ma ak ñoom ñu luye ma ci kër googu kayitu kër gi Pape Youssou Touré moo ci nekk ma gis fa encore carte d'identité bi nga xamante ni moom laa lay wax ne photo bi ma joxoon sama papa bu may nekk xale photo boobu noonu mu def ko carte d'identité scolaire ma gis fa carte d'identité scolaire bi kër ga ñoom bandi ñoo fa dëkk moom papa boobu moomu noonu. léegi ñoom ñoo la def nii. waaw ñoom ñoo ma gaañ blessure yëpp ci xeex laa ko jëlee ci moom. daf may yee 3 heures du matin ñaari guddi yoo xam ne 3 heures du matin la may yee ne ma tey enquête bi nga topp di nga ko bàyyi wala ma ray la maa ngi moom ñuy xeex ba 6 heures nit ñi yeewu man nit laa nga xamante ni bu 9 heures xasee jot dootuma génn damay tëdd nelaw mais moom 3 heures 4 heures lay dugg ci kër gi. te kër googu noonu sama papa joxoon na ma ay tegtal yi nga xamante ni boo fa yeggee da ngay xam ne kër gi sama kër papa la. mais ñoom dañu bëgg a akimoo kër gi tey jamono yi ma fa demee man nekk naa fa ma fa nekkee maa ngi dégg ñuy wax ne dañuy jaay kër gi un jour benn client ñëw na fa ànd ak benn paa bi ma dégg mu koy wax naan ko kër gi de dañ koy jaay waaye man kër gi dalul sama xel su yeboo nga def si ndànk parce que li ma dégg mooy kër gi kayitu kër gi turu Pape Youssou Touré moo ci nekk loolu yëpp yitteelu ma man li ma yitteel mooy leeral sama deewu papa leeral sama deewu frère Alaaji Insa Mbaye man loolu moo ma yitteel. léegi yow dem nga gendarmerie nee nga porté nga plainte pour dee yooyu yëpp nga xamante ne ni say kilifa ñoom ñoo ko def. waaw léegi man li ma bëgg a leeralal askan wi mooy dañ may tuumaal ne man bandi laa sàcc laa agresseur laa fenkat laa raykatu nit laa man mosuma tuur deret doomu aadama mosuma jël alalu jaambur ni ñuy yàqee doomu aadama mosuma ko xam d'ailleurs ñoom ñoo yor ay jat di ko jox ay nit di leen fay ñu may topp pour yàq ma. di ma tuumaal dëmm ci askan wi man loolu laa bëgg a leeral loolu laa bëgg a setal sama bopp pour ni waxoon naa ko dama koy waxaat man du ma dëmm du ma sàcc du ma fen du ma agressé guddi yi ñu toll dañuy fay ay bandi pour ñu jël sama bakkan man nag. doon da ngay alerter fi mu nekk nii lu la mënti dal ñu xam ne ñoom la. ok donc loolu waxoon naa ko te dama koy waxaat te dama ko waxoon nit ñi weddi ko ànd ak ñoom tey ci tey damay waxaat pour nit ñi xam que ne carrément li ma doon wax dëgg la te loolu moo am ngeen baal ma. d'accord. merci beaucoup. ok jërëjëf. man de léeg-léeg damay réer. xam nga li ñu naan ça dépasse l'entendement.
waaw kii tamit nee na day moom léeg-léeg day réer de. non man duma comprendre. parce que li tax nanguwuñ ko wax papaam ba noppi mu ni xam na kayitu këru papaam rey papaam loqi bët yi. loqi bët yi kay. rey nañu diw kay reyal ma diw maa ngi woon gat ndar kay reyal ma diw kooku sama papa la. maa ngi woon daal bu dee mbokkam yi daal ñu ngi déglu alaaji. bu dee mbokkam yaa ngi déglu. waaw ñoom tamit daal ubbil nañ leen daal maanaam rajo bi. waaw ñu dikk daal na mbokkam yi daal bu ñu ñëwee daal mbir mi gën a leer. daa mel ni film de comme film yooyu nga xam ne dañuy dab ñu tray ko daal di continuer dem kii yooyu fiction yooyu caaxaan yooyu. mais nag tësu fay bor moom amoon na fi moom boobu ñu ngi Medina fayu bor. mais bii kat dañoo fayul bor fii kat ñoom ay assassin lañ. déet yow kay reyal ma diw. nee na sama yaay naan kay reyal ma diw. déet fay bor la di. nee na yaay ji daa rayu. léegi-léegi moom la ñu war a rey. non xëy na nga comprendre man de. déedéet daf maa dépassé. man comprendre ma bu baax de alaaji. man daal de comprendre ma bu baax. comprendre ma man te tiit naa. ray ko loqi bët yi. sànni ko ci teen sax dégg naa ko ci. sànni ko ci teen xaw ma kuñ sànni ci teen est-ce que du papaam. papaam la wax ki mu foog ne mooy papaam parce que yaayam nangu ko wax papaam te moom ñi mu ni ñëpp ay doomu yaayam lañu aussi ku nekk ak ni nga sant. waaw. fay joxaane Sidi Bem ba Diop Ndiaye si ja. fi nekk nii daal moom ci tànk yi moom buum ko moom la ñu nekk moom nee na. ci tànk rey ko. waaw. waa ji est-ce que ça va. oui ça va. xam naa ni daa. Jolof Chicken. ni ñu toogee nii càng de fi nii noonu la réew mi yëpp càngee. mais moom li ma jaaxal mooy moom kenn mënu koo rey te dañuy demander ci moom mu rey nit moom it est-ce que ça va. est-ce que itam xam nga ñu ngi ci jamono dañ daan dégg ñu ni diw dañ ko bëggoon faye ba waaye daa wex xat. yooyu daan nañ ko wax daan nañ ko dégg bi ñuy xale. mbaa du moom daa wex xat. mais est-ce que tamit ñoo ko jur. gars yi dañoo ñëw si mer. est-ce que. waaw El Hadj. kan ak kan la. Balla Pape Alé. tey de ku ñu dimbali ci tës bi lañ bëgg de daf ñoo xaw a dépassé. tës ba El Hadj sama xalaat sori fi moom. kon garaawul kon kay buñ ko waxtaanee. madame Samba yaa tey di laajte nee na lii lu mu. mbaa jàmm la. waaw lii kii mbaa jàmm. waaye ana Pa Malick. Mbaye ma invité ko fi nii te ñëwul. waxoon naa ko ne ko tey na ñëw ci tës bi. waaye lii alaaji lii mbaa jàmm la. lii jaaxle naa. Pape Alé. waaw El Hadj. foo nekk nii zone de captage. non maa ngi nii rond-point zéro. rond-point zéro. waaw. acca wax ñu li xew foofu mbaa amul ndox. non kii moom moo de yàlla amul ndox quoi. foofu booru Sicap la est-ce que doo dugg ci biir nga laajte Mamadou Kassé. dinaa si dugg après. dugal nga laajte ko ma laaj ko li xew Tambacounda lan la. moom de nee na daal jaaduwul. waaw. nit ñi di. profito ci coono nit ñi. waaw. waaye yow ma ne nit ñi dañoo dund coono El Hadj il faut ñu wax ci. waaw. dañ ciy wax de Mamadou Kassé nag xam loolu nit ñi dañ ciy wax. ñoom bañ ca tolloo. Macky Sall ay saaku ceeb yu deful dara la doon yor. jigéenu APR yi di yor ay cin di ko tëgg. maam góor jasaaka di way. dégg nga loolu. loolu nag moo amaat tey dund gi dafa seer inondation bi dikk dinañ leen yoral ay saaku. yu yorul dara ay cin. tëggal leen ay casserole ba mu saf. ca ba muy moom. ca ba muy moom leen a jiite réew mi te ngeen kenn wax. acca booy wax ma lu xew foofu. Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic de Wendy sur la 89.7. Tout à l'heure, nous sommes passés au niveau d'intersection sur des eaux. Là-bas, il y a moins d'embouteillages malgré c'est un point de convergence de plusieurs véhicules, mais Moungen Padjar.
daal di wéy seen circulation sans perdre du temps si accès boobule bu ko defee aussi mën ngeen tàllal rek vers ki nga xam ne moo nekk Sodida foofu la aussi amul jafe-jafe wante nag bu ngeen dépassé Sodida vers Castor foofu la aussi yax na ndànk ngeen progressé laata rek ngeen dépassé intersection bu Castor bu ko defee aussi am ngeen plusieurs possibilités soit ngeen jël seen gauche wala seen droite mën ngeen wéy seen circulation ñun nag ñu daal di progressé toujours sur l'avenue Bourguiba vers rond-point G2 foofu la aussi amul benn jafe-jafe seulement pour de signalisation moo leen di xaarloo de part et d'autre bu dee nag ci rond-point bi c'est nickel n'importe quel sens que vous venez mun ngeen progresser surtout nag ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko sur les allées Ababacar Sy wala sax ngeen bëgg a progresser sur les deux voies ñaari tali là-bas aussi c'est pas compliqué certes il y a des ralentissements mais mun ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal toujours sur l'avenue Bourguiba vers l'école normale laata ngeen dépassé intersection bu Score Liberté foofu la aussi fa ngeen marqué une petite pause laata rek ngeen di wéy seen circulation yi la. jaajëf waay aywa Soumer ñëwal. novelas ma gunge ci sama kër gi ba xet gi ne duma toog duma tàyyi man daal de moo koy wëri parfum novelas suñ ko bis ki kër gi xet gi day neex parfum novelas mooy waaja lii mooy parfum novelas parfum bi dafa neex forest bi dafa neex saxaar ba bi dafa neex lii mooy parfum novelas parfum bi dafa neex almadina boko bombe xet gi day gunguni lii mooy parfum novelas parfum bi dafa neex brise marine bi ak yëpp a neex ku bëgg lu baax kaay fii Jollof Chicken moo ne kan moo mën a expliquer succès wu Jollof Chicken fii ci Ndakaaru Jollof Chicken ci réew mi yëpp ouverture Jollof Chicken Touba yéen a ko doon laaj ñii doon jël oto luwe ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jollof Chicken di delluwaat ba Touba loolu jeex na tey ndaxte Jollof Chicken am na ca Touba le 21 août la ñuy ubbi Jollof Chicken bu nekk Touba janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste gannaaw Jollof Chicken Touba dañu ubbi Jollof Chicken Nord Foire le 28 août Jollof Chicken Nord Foire le 28 août ca wetu rond-point Yënguleen janoo ak rond-point unité 26 Jollof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi waaye nag Jollof Chicken mi ngi waajal ubbite Jollof Chicken Bargny Jollof Chicken Louga Jollof Chicken Tivaouane Jollof Chicken Kaolack Jollof Chicken Médina Rue 6 Sénégal ma pare ngi kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog Touba le 21 août la ñuy ubbi Jollof Chicken janoo ak marché Xayra ci wetu Sekuba ak la Poste Jollof Chicken Nord Foire le 28 août janoo ak rond-point Yënguleen en face rond-point unité 26 bientôt Jollof Chicken Bargny Keur Massar Louga Tivaouane Kaolack Rue 6 Jollof Chicken une fierté bien sénégalaise. Jollof Chicken ak croustillant teneer commandel rek ñu livré la. opération bindu ji ci liste électorale yi bu fekkee ne le 22 janvier 2022 dina fekk nga matal 18 ans sëkk alors jógal bindu ji ci liste électorale yi demal ci sa commune ba nga dëkk wala préfecture wala sous-préfecture yóbbaaleel sa certificat de résidence ak sa carte d'identité boo amul carte d'identité yow jeune bi demal wuti ko te defal attention ngir ñu bañ la ca bindal ne peut pas voter yéen jeunesse bu Sénégal réew mi moo leen soxla ndax yéen a ko war a liggéey kon balaa le 14 septembre dem leen bindu ji ci liste électorale yi ndax nag lu jeune mën a def kenn du ko dénk mag bu leen bàyyi kenn di décider ci seen place jeunes yu Sénégal jóg leen bindu ji ay ca Fall takku jóg message bi Bougane Gueye Dany di administrateur de société moo leen ko baaxee. Vous êtes nouveau bachelier ou étudiant à la recherche d'une formation de qualité. EMIA, Université africaine des sciences et technologies, vous propose pour la rentrée académique des licences en agronomie, génie civil, énergie renouvelable, électrotechnique, informatique réseau, management appliqué, gestion et développement des organisations, gouvernance publique. Pour plus d'informations sur nos filières, veuillez visiter notre site web www.emia-sn.com ou appelez-nous au 33 824 63 10 ou au 77 669 61 61. Adresse Sicap Foire. EMIA, l'école des leaders du développement durable.
de ci message yi alaaji laaj yi bari na. question yi bari na ci suñu téléphone yi lool. waaw bari na lool. dëgg yàlla. man de dëgg fa yàlla de dama cee. man de jaaxle naa fa yàllaaw. fa yàllaaw. wallaay man mii damaa jaaxle. waaw fan lañ dëkk waaye pour ñu woo leen. waaw ndii damaa jaaxle. moom rek dëkk bi daal comme amul amee moom li muy expliqué nii bu fekkee nii la yombee nii moom dégg moom dina doy waa ci Sénégal moom. laaj nag boo bëggee dégg dëgg. am naa amul mais dégg moom léegi Sénégal xoolal kii ñu rey nii tey benn journal Tribune bi ne na ko sax tey. fan fu ñu ko reyee. Tribune tey la. xaw ma quartier xandaar xaw ma xandaar benn. lu mu def. gars yi des portable rek problème mu portable. encore. billahi léeg-léeg nga dégg ay problème mu 500 francs moo leen boole. mu jël rabo bi jam ko mu jël ciseau bi jam ko. daal xam naa ne dégg yi. ngay jaaxle naa. doy na wax de wax dëgg yàlla doy na wax. est-ce que ma ni est-ce que waa ji aussi ça va. kii nee na on a nos réalités il faut une enquête sérieuse. non bu dee réalité moom aajul enquête. jar na ko kay. loo ci enquête comme réalité la. yow boo demee di enquête mbaa doo bokk ci ñuy programme pour mucc leen. déedéet mucc. sàcc ba da doon ay lu di buntu ba xam gaa yi nelaw na ñoon di mu dugal bët ba mu yor bët bi rek ñu mucc bët ba teg bët bi ci buntu ba di yër rek ñu mucc bët ba. kooku bu duggee nu muy demee. waaw da ngay dem di enquête ñu mucc la de famille mange famille boo xamante ni kay reyal ma kay lekkal ma rek moom def fa enquête ma ne du ma def enquête. déet alaaj na kër gi naka jekk nag ñi enquête si nga bokk. waaye yaa ngi Mohamed Diaw ak Mantoulaye. waaye bii moom génn naa ci moom enquête bii moom génn naa ci moom waaw enquête bii moom génn naa ci moom. non mais nag alaaji. kaay ma la benn affaire de am na réalité de te tamit mbir mi xam nga fan la war a mujjee. waaw enquête rek. lii moom normalement. waruñu fee jóge mukk. te leerul. non te gendarmerie police wala procureur gars yi woowuñu ne ñu numéro waajooju lañ soxla. oui. moom wax na fi ñaari bakkan di. frère am bi dee. non baayam bi dee. ëpp na ñaati. mais baay bi laa wax ak frère bi moom leer na ne dee nañ. waaw baay bi dañ koo rey xibat bi sànni ko ci teen xaw ma. ki mu ni mooy baayam. waaw. mais xam nga le fait ñu rey ko mu dee rek assassinat la. frère mu njëkk bi nag. waaw la gendarmerie moo ciy dugg ndax boobu moom nekkatul ay affaire baati nag affaire dëmm ak mystique. waaw affaire de ubbi enquête la. waaw kay léegi nag moo tax enquête woowu nag. waaw laa ne pour yow nga jéem a woo. non déet man duma enquêteur. enquêteur nga kay. man. journaliste kay enquêteur la alaaj. waaw yow déet. journaliste d'investigation nga di yow. yow kay lii moom war nga cee def enquête. man bàyyi ma def investigation ci ndoxum Sénégal ba noppi. kaa bi alaaji doy na waar. bii moom daa métti bii. kaa bii day. waaw surtout bu njëkk bi nee na bal lañu ko dóor. daf ci am boo xam ne bal tell ci bopp la de alaaji. nee na dégg na bal bi muy jóg. waaw. bal tell. alaaji lii il faut nga dem fa. nee na dégg na mu naan ko non du kii du yax yëpp la ñuy nangam xaw ma. la ñuy damm. waaw. mais enquête bi aussi du yomb de.
non du yomb. enquête bii sëñ bi enquête bii man de tey moom loxo liñ naan loxo dar na gémmiñ waaye loxo dar na gémmiñ waaw léegi lii moom waaw léegi yéen ñi ci biti comme que ñun dañoo jaaxle te ñun bokk nañ ci ñi leen daan gindi doo leen ñu gindi tey waaw askan wi tey ñoom ñoo war a gindi man de fi mu nekk nii jaaxle naa tey moom war nañ ñoo gindi yéen du ngeen ci xalaat yow kii abi loo ci xalaat affaire bi. abi man la. sama benn xarit. abi na ci wax. abi ngoo. waaw abi sama waaj. waaw. abi di alaaji xëy na mu tane ci. yow loo ci xalaat yow. man kay tey man xaw ma ci benn xalaat lu dul jaaxle. Mama Koli yow loo ci xalaat. Maguette Ndoye loo ci xalaat. Mariam Dione loo ci xalaat waxuma lii moom yéeme na de non wax leen li ngeen xalaat. xalaat waay. buñ fi nekk moom naan ñu ay xaw ma garaaw naag yooyu intéressé ko. kii nit ñi liñ ci xalaat. kii nee na ma le député du peuple kay na ma ne enquête. non bii moom. grand Abou Diallo de nee na hôtel Savana moom loxo yëpp a dar génn. waaw mais lu ma di am affaire de famille la moom. waaw affaire famille la. waaw affaire famille la waaw. affaire famille la. famille la de dëkk la de. affaire famille la est-ce que nekkul ni waa ji daa tiit rek. kii de dama ñun auditeurs yi ñoo leen gën a jaaxle. waaw nee na c'est compliqué doo sax am solution. waay. du am solution mu ne. doo am solution ne. déedéet ñoom ñooñu di ñu déglu nag ñun te ñoom ci ñoom yaakaar rek ñun tey dañoo taxaw de alaaj. c'est vrai. non ñun tey dañoo taxaw de. waaw te waa ji buy wax danaan. day sàq mi. waaw day kii yu mel noonu nag en général da daan wane jeexeetalu nit koo xam ni daana tàqali koog sagoom cig man di teef waxuma nag moom la de dama ni alaaji di wax naan non. mais am na ñoo xam ne loolu seen tig la de. ba néew na de. non day am ñoo xam ne bu ñuy wax dañuy mel ni kuy taxamti ku ni. sa kàddu day nekk tawat ju sax dàkk mbaa moo ne jeexee taluk nit ku doon jóge jëfandikoo lëf lu ko daan mandiloo waaw yooyu tig yooyu en général mën naa am wax di fuux yi ak yooyu noonu yëpp ay sinusite wala wax di apat ci xol waaye am na façon kii boo xamante ni bii moom waaw day jeexee talu nit ku daan. en tout cas tos wi daal amoon nañ ko fi. ku daan yaa ngi ni sëy. xaw ma yeneen yi de. yaa ngi ni tër. xaw ma yeneen yi de mais daal wàllum payum mbor mi moom. waayum payum mbor mi. waaw Mara Ndiaye nee na ma am na benn paa bu ñu ferewoon ba loxo bëti. fan fi mu wax noonu. moom kay assassinat yi mu wax moom am la. paa bi ñu rayoon fii côté jendeer gi noonu mu wax noonu ba loqi bët yooyu loolu mu wax noonu am na de ci booy fàttaliku ay xibaar dama xam même cas bi la wala déet mais xam nga. yàlla dolli sutura rek waaye am na ay famille yoo xam ne alaaj léeg-léeg ñu réeroo gi ñu réeroo loolu dëgg fa yàlla dolli sutura rek xam naa ni day.
nee na li ñu bëgg ma. Alaaji am na ay famille yoo xam ne fi mu nekk nii. am na ay famille yoo xam ni sëñ bi li ñuy dund dafa métti. dafa métti. waaw mais yow Omar man nan laay fan laay jëlee ji nitu guddi mu ne lii dañ ko war a leeral dañoo war a dem wuti benn nitu guddi xanaa pour mu expliquer ñu la. sama yaay merci na bu Thiam ngeen ñu Alaaji. kii nee na ma ce que le gars dit. existe très bien. weddi wuñ ko de. ñun loolu njëkk wax dañu njëkk wax ni yooyu daana am ndax ñun bi ñuy xale. daanañu dégg ñu naan diw. fay nañ ko bor. wala diw bëgg nañu kaa fay bor. waa léegi mu xat. waa léegi ñu weddi wuñ ko de. waa léegi Alaaji. waaw fay bor laa xamul loolu moom cosaanu lan la. waaw ak diw bi ñu ko bëggee fay bor yaayam bi mu ko bëggee fay. dafa wex xat. waaw yooyu moom yàgg nañu koy dégg. waa léegi loolu moom mooy lan laa xamul man loolu lan la. ah mais doo ko xam parce que réaliser la boo xam fii nekkoo ci monde bi mënoo ko comprendre di nga ko dégg di nga ko gis di nga ko gëm daanañu gis itam nit ku feebar. ñun li may wax nii yëpp man dama koo gis kenn nettaliwu ma ko. dañu koy fekk suñu ay jamonoy xale. ci yenn dëkk yi suñu yenn nattango yu ñuy dendal ak yooyu. nit tawat ba ñu koy jooyoo. ñu ñëw tiim yaay yi wala tiim benn bokkam di ko duma di ko dóor ay laati sexaw di ko dóor ay laati sexaw di ko duma ay laati sexaw bàyyil jàmbur bi doo ko yóbbu bàyyil jàmbur bi di ko. malade bi la ñuy dóor déet ndeyam wala ndijaayam. wala ndijaay ji ñëw tiim ndey ji xam nga ndijaay dafa fonk jarbaat di ko dóor di ko duma di nga bàyyi jàmbur ba moom ñu doon dóor yuuxu jël ndox gàllaxndiku ñu tuur ko ki feebar mu normal mais après quelque temps moom bu gaawul am ku mu remplacer kooku moom la ñuy fel moom ci waxam moom day jël la ñuy fel yooyu yëpp ci cosaan nag yàgg nañu koy gis nag wax dëgg yàlla di ko fekkee ci ay mbokk yu ñuy dendal ak yooyu mais yow li la jox réalité nga fekk ko ci jamono jooja du loola moo lay wanaat réalité nii ci kii li mu wax nii est-ce que da ngay tëb rek valider ko wala déet comme histoire famille la moom doo mën a tëb ni li mu wax lépp dëgg la mais it nag doo ko weddi wax bi de façon générale nettali bi doo ko mun weddi waaw mais histoire moom doo ko mën a dëggal aussi ndax wuuru la nag day ne waaw moom en tout cas moom xelam jaxasoo na waa ji li mu wax dëgg la wala du dëgg mais moom xelam jaxasoo na. non man de ay affaire fay bor daal Alaaji boo bëggee dégg-dégg. man loolu laa xamul man lan mooy affaire fay bor. xanaa juddoo fekk ñu koy wax. juddoo fekk ñu koy wax dañu naan diw dañ koo fayee bor. waaw. xam naa ne suñu cosaan day ñun africain yii. kii nee na Mohamed Diaw nee na sëriñ ba ma nga ca kaso ba ca Jurbel. sëriñ ban si. ban sëriñ. Mohamed Diaw loolu léegi ma wax de ban sëriñ la. Mohamed Diaw kaay jege si temps baa ngi jeex. mais xanaa ay mbokkam li ma foog ay mbokkam dinañu ñëw wax ay mbokkam monsieur Sy wax nga dëgg de ndax ku ñu ni dëmm nga ba ci gunda rek kàmm ki la ko wax dina la naaw lo mbaa mu setal la de ay nit yu ñu tuumaal ni yéen a rey diw ay reykatu nit ngeen. moom koy tuumaalul kenn moom boppam la tuumaal. ndey ji koy. ndey mag baay. te su démb bi la na teel a. sëñ boobu séquestré woon waa ji. waaw. am na dafa am ñeneen ñu mu ko def léegi nag dañu ma oo démb ñoom ñoo ko topp ba ñu jàpp ko Jurbel mais waaju démb ji bu dee mu ngi déglu mu dem police bi. suñu tësu démb balaa laaj. suñu tësu démb jooju ñu naan yaay ji femme d'affaires la xaw ma lan te mu séquestré waa ji 7 mois yi te arnaqué ko. waaw. nee nañ ña ngi ko téye ca kaso ba ci Jurbel bu dee waa ji doon wax démb nag ñu ngi déglu. na fa daw gaaw. très bien. dafa daw. waaw mais Alaaji. mais waa ji
ay ba bii jeex kay ñu continuer ko. bu ñu ci amul satisfaction ñu xool beneen yoon bu ñuy jaar léegi nag dama xamul ba xam Sénégalais yi ñoom ñooy jugé loolu deful ci juróom-ñeenti at ndax mun nga ko def ci benn at parce que déwén la 2022 ci ku ko fekkee ak jàmm. est-ce que daañu ko mën def wala déet. waaw léegi nag lu ëpp juróom-ñaari téeméeri milliards comme ni ñu ko annoncé woon. waaw te nee nañ dafa gum nañ ci téeméer boo jël ci 766 milliards yooyu alaaj dépensé gum nañ 66 virgule nangam %. 66,5. 700 milliards. waaw 700 milliards 700 milliards kay bu dee yow da ngaa dépensé kay plus de 50% yi. ba teg ci 10% ba teg 16%. man de jommi naa 700. kooku alaaji kon yow 700 milliards yi boo ko xaajee ci digg mu jox la 350 milliards. 700 yow laal nga kon 400 milliards et quelques. 700 milliards foo koy dugal te doo am kii. satisfaction. juróom-ñaari téeméeri milliards. daanaka junni milliards kay. wallaay boo ko joxee kaña ni ko daggal ma garab yi ci àll bi sax garab dootul des ci àll bi 700 milliards bu paaka nga jox ko golo ni ko bëggutuma gis banaan ak mango ci àll bi dootul des mango yàlla xam na ko. alaaj bu ma rey. billaahi 700 milliards non jox ko golo alaaji jox ko golo ni ko daggal ma banaana yu Guinée yu côté yu Sénégal nga xool banaana duut fi des 700 milliards. waaw yéen da ngeen di fooy milliard benn million ngay teg ba bi 100 millions nga teg beneen 100 teg beneen 100 ba 100 yi nekk 10 muy 1000 millions mooy benn milliard léegi benn milliard boobu 1000 millions ba muy benn sama waa ji nee na alaaji ay 10 000 ngay jël alaaji waaw di ko tegle wutali Touba waaw moom aller retour ñetti yoon non xanaa fukki yoon la ilaha illallah non mais milliards est-ce que ñun suñu gouvernement yi alaaji dëggantaan njaay li ñuy wax ne moom mooy milliards yi est-ce que tamit ay milliards est-ce que dañoo ne dañoo bëgg kii nit ñi pour nit ñi di am yaakaar ñuy tudd milliards 1000 millions alaaji million ba muy junni waaw juróom-ñaari téeméeri milliards yu tëgës lëf dañoo am benn projet ca lañ koy def yow sa mbënn mi yëpp daanaka Ndakaaru Njaay jël jóob moom mën naa jël waaye nag 1000 milliards bi ñuy coow alaaji li muy doy waar lépp non 700 milliards bi li muy doy waar lépp moo tax ne 1000 milliards bi ñu jëndee weñ ko taxaw nii mooy woto bi daw jam ñaajo te départ gul ba léegi non woto jam ñaajo gi moom boo bëggee dégg dëgg boobu 1000 milliards yu alaaji plus non woto yi moom kokkali nit ñi la rek plus de 1000 milliards. c'est que ñiy liggéeyee ci wotoraay woowu direction xaw ma lan transport terrestre xaw ma lan naan te waa ji Sall jiite ko yaakaar naa moom moo ko jiite waa ji nekk Tivaouane nee na moo ko jiite. mais ñoom dañoo war a bàyyi. Abdou Ndéné Sall. mais ñooñu dañoo war a bàyyi. man doo ma dénk lenn loo xam ne alaaji ay xas laa ciy jëlee suba ngoon gu dégg ba ca ma toog fa. doo bàyyi. mais doo bàyyi. wala dafa am lenn lu ci nekk ci biir te kenn xamu ko mooy genre Augustin Senghor yi rek. da ngeen yaakaar ne li ngeen voté nii ba pare nii toog nii dana tax nit ñi baleen. noonu lay darata foo rek bambal nit ñi ci boppam bu leen jàppee. comme match démb yi doomu ngeen di. darata judduwaale foo alaaji ñi daan jaay suñu maam yi ñun ceddo yi. waaw ñi leen daan yoole ak di leen jël di leen jaay ay sénégalais tubaab yi di leen not. ay seetu dong lañ leen doon jox ay seetoo ki puso yu ñàkk fayda ak shanga akum pon rek. suurillahi. yàlla na yàlla dooli jàmm ci réew mi. oh yow amiin. yàlla na nu yàlla suturaal yàlla na nu yàlla jàppale yàlla na nu yàlla aarte yàlla na nu yàlla taxaw yàlla na yàlla yokk teraanga ji. amiin yaa rabbal aalamiin yàlla yàlla fëgg seenu bopp. amiin yaa rabbal nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génne. ñaana laaleel teer bii mu daw. teer bi yàlla na daw. teer bi yàlla na daw. ki fi indi teer bi yàlla na ko yàlla gindi. et si Mantoulaye avait raison. daw teer Mantoulaye nee na teer bi du am client ndax kenn demul jëm ñaaju. jëm ñaaju nu ngi woo fa jëm ñaaju jëndi woo fa yàpp. Mame Mbaye jëm ñaaju am na lu fa spécial. waaw muy ne. Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi Mame Mbaye ndekete ñëw na te yëguñu ko borom brève yi miin Makka miin Madinatul Munawwara ngi nii toog Mantoulaye ndox may tax kon ndeysaan tey jëlee ñëwul dafa bloqué ana kan la dendal sa tukku tedd ki borom maama barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi Khourey Serif Ahmed Aïdara Karara monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog di leen jox ko ndig daje suba incha allah. Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 15 moo leen doon may seen émission Teuss.